ومنصل السفاه والدواء من أمر العباد بالدعاء ليدفع به عن البلاء ثم لا من ثم سسمرت يبرى بلا بد وفاس بالقرت محمد طبيبنا الأكيم أسكى سلام ربنا الكريم والآل والصحب سبيل الهلاه. asalaamaaleykum mbokki jullit yi asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ñoo ngi ñaanal bu baax borom Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Xaadim Rasoul mu yàgg fi lool te ànd ak wér. mbokk yi bu ngeen gisee sunu jotaay bii nu toog fii ci njaareem pàkk bu sell bi waaye ci biir kër Sëriñ Afiya Mbakke Ahmadul Maxtaar imam ñu jotaayoo nag ak kilifaam gu baax gi nga xam ne moo jiite njabootuk Sëriñ Afiya gépp di Sëriñ Saalihu Mbakke xalifab Sëriñ Afiya ñuy ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem njaboot gi aju ci moom ak mboolem yoon wi ñoo ngi koy ñaanal ñëpp saa borom yàlla na sotti jàmm fépp. mbokk yi jotaay bi nag li ko waral mooy dañuy waajal bisub jàmbaar ju tedd ja muy Sëriñ Afiya Mbakke imam rakki Cheikhul Khadim ñu fàttali ñëpp nag bis bi ñuy woote mooy ndigal li sëriñ bi mujj a joxe te jox ko rakkam ju baax ja Sëriñ Afiya Mbakke te Sëriñ Moussa Ka waxoon ko ca way wa ne rakkam Sëriñ Afiya la woo moom doxali Touba subak talaata Bamba kumali bis boobu nag la ñuy waajal ci ndigal ñuy ñaanal bu baax Sëriñ Saalihu sunu boroom defal ko fan wu gudd lool te mu ànd ak wér. ren nag xam ngeen ne bis bi ci lay am téeméeri at muy ndigal li sëriñ bi mujj a joxe mu war a am ren téeméeri at ñu di ko defee fii ci kër Sëriñ Afiya Mbakke ci njaareem jàkkaarloo ak jumaa ji nga xam ne moom la ko magam ju baax ja waxoon ne ko Afiya mu ne Mbakke mu ne ko jumaa jàngook ak gàmm yi. ren nag mu war a doon le 24 juillet doon àllarba bu àndeek dogalu borom bi di xewee fii ci kër Sëriñ Afiya Mbakke su ko defee nag ni ñu koy doxale rek mooy dinañ jox Baay Biraan Njaay dina woote ci mboolem turu taalibe yi jébbalu ci biir kër Sëriñ Afiya Mbakke dina woote ci seen tur. dinañu jox it Cheikh Mouhamadul Fadal Mbakke moom Cheikh Abdoul Akram moom sëñ Modou Farmat moom it mu woote ci mbooleem turu sëti Sëriñ Afiya yi nga xamante ne bii ñoo amal ay liggéey yu am solo te ànd ak liggéey bi seen maam ju tedd ji. waaye bu ñu jógee ci moom nag daana jox Sëriñ Moustapha Mbakke moom Sëriñ Abdoul Wadoud Mbakke moom itam nag dina woote ci turu comité d'organisation bi yépp waaye woo autorité administrative yi ni ko sëriñ bi sante. bu ñu noppee nag kàddug sëriñ bi Sëriñ Mohamed Mbakke la ñu koy jox moom la mooy woote ci turu sëriñ bi yëgal ko ñi mu ko war a yëgal ñëpp kon ñu bokk teewlu jotaay bi. di leen siyaare di leen fàttali nu bokk te muy bés bu tedd bi nga xam ne mën a jublu wax nañ ko léegi ci biir tàmbali waxtaan wi muy bésub Sëriñ Afiya imam ku ne xam na bés bi nu toll. nun nag wàllu taalibe li nga xam ne mooy suñu wàllu sasoo ko mooy wàllu daara yi alxuraan yi nga xam ne moom la ñuy doxet la ñuy tàmbale di woo tàmbalee ci daara kamil yi nga xam ne sëriñ bi bokkoon na ci ñi nga xam ne taxawoon na ci daara ji di ca teg Sëriñ Mor Bay Cissé daara Sëriñ Mor Bay Cissé daara Sëriñ Moustapha Guèye ca bopp ba Sëriñ Ilimane daara Sëriñ Malick Dieng ka ca bopp ba di Sëriñ Abdou Cheikh Abdou Dieng di Sëriñ Bass Dieng sëñ Mor Fall ñoom ma xam wàllu alxuraan gi dañ ci wéete ñoom saa bu bis bu saa taxaw bu ma àggee fi ñoom jox leen bis bi suñ tàmbalee fa la ñuy tàmbalee alxuraan ba kër bis bi agsi dana fekk sax ñu tàmbali ko lu jiitu bis bi waaye ñoom bu ma àggee dañ naan fekkoon nga nu ci ndigal li ndax sëñ bi kat képp koo xam ne jóg nga jëm ci moom di ko taxawee ab bisam la ci jiitu dafa naa ne alxuraan mu ngi ci jiitu taalibe itam fu taalibe ma di nekk ci réew mi ñi ngi lay woo di la fàttali bis bi nu bokk ndax kenn fàttiwu ko sax mboolem ñi nga xam aju nañ ci kër gi fu waay mën a nekk na nga xam ne bis bi mooy sa bis amuñu benn bis bu dul bis bi amuñu lenn lu ko gën a kawe ci ñun itam bis bi nga xam ne moom la ñuy woote di bisub sëñ Afiya Mbakke te ci woo mbokki taalibe yëpp foofu sëñ Biraan daanele ci ñi nga xam ñoo yore daayira kaamil yi ñu teg ci ñi nga xam ni ñoo yore daayira yi te daayira yi fu mu fi mën a nekk ci njaareem rawatina bis bi kenn war leen cee jiitu kenn war leen cee man te képp koo xam ne nii yaa ngi liggéeyal sëriñ Touba kii di rakkam ji nga xam ne sëñ Afiya Mbakke ku ne xam na ni meloon sëñ Touba ak ne ko sëñ Touba defoon ak ki mu doonoon si sëriñ bi ak fii mu ko joxoon di jumaay ji mu doon ko taxawee ak li nga xam ne moom la doon taxawee di gàmmu yi mu mujj koo jox ndigal la ba moom la ñuy màggal loolu nag dafa war képp ku fi ne te ne rawatina ñu wër jumaay ji nga xam ne am na daayira yu fi ne yu bari yoo xam ne yi ñu ngi màggal bi tegu xeeri jumaay ji ñii ñu ngi màggal bisu waajtaayu màggal tubaab gi ni ki sëñ Moustapha Mbacké mi ñuy waajal màggal tubaab bi ñoo ko jiite
ak kuréelu Ramo Masiri bi nga xam sëñ El Hadj Ndiaye moo ko jiite ak kuréel bi nga xam ne ñooy tegu xeer wi di xidmatul xadim te sëñ dem Maam Ndiaye jiite ko ak kuréel yi nga xam ne maam jaara ñoo fi nekk kuréel yi maam jaara yi te soxna Daba Mbacke Fall lu muy jiite ko ak daayira maam Cheikh Fall yi fi nekk yëpp ak daayira yi nga xam ne ñoo wër mboolem loo xam ne féete na njaareem fu fi waaye mën a nekk rek xamal ni bis bi sa bis la. ñoo ngi woote nag ci turu sëtu sëriñ Afia yëpp te sëñ Abdoul Ahad Mbacke mu sëñ Cheikh Oumy nekk ca bopp ba ñuy wax ci turam mboolem kuy sëtu sëriñ Afia ku nekk ci réew mi ak ku nekk ci bitim réew ñu lay soññ ci liggéey bi nga xamante ne baaxoon nañ koo taxawa ci anam goo xamante ne sëriñ bi am na ci mbégte lool at mu jot mu am cant gu mu sof ci sunu biiru liggéey ren jii nag ñuy soññee lépp luñ daan def ñu def lu ko fawxa ba ñu mën cee am ngërëmul sëriñ bi képp koo xamante ne nii yaa ngi dégg sunu kàddu ak foo ko mën a déggee na nga xam ne liggéey bi ñoo ngi la ciy xaar nañu daan ko defee nag ren jii mu gën a yokku gën a taw feexe te ñu xam ne fépp foo xamante ne liggéey bi àgg na fa ñun ñoo ko fa yeggale te liñ ko fa yeggale nag mooy pësteef ak pas-pas rek te ñu xam ne bis bii nag ren dafa amaat leneen lu ca fawxa mooy ndigal li nga xamante ne sëriñ bi moom la mujj a joxe te jox ko sëriñ Afia Mbacke sunu yaakaar tey ak ëllëg ren jii lay am téeméeri at ku ci nekk nag war a mën a am pas-pas ak pësteef bu toll ne maanaam fépp foo xamante ne liggéey ba yeggoon na fa mu gën a kawe gën a taw feexe kon nañu xam ne mbir mi sunu mbir la nu ñu képp koo xamante ne nii yaa ngi ci biir liggéey bi xam ne liggéey bi yow rek yaa ci nekk yow rek yaa ci war a nekk képp ku ci nekk dala caa nekkal waaye lépp sa tawfeex rek ak sa ngëneel yàlla nañ ci daje ngërëmul sëriñ bi. sunuy kàddu nag ñu ko yëkkati di soññee ci seex yi nga xam ne ñoo aju ci kër sëriñ Afia Mbacke la ko dalee ci kër sëriñ Mor Kumbaan ñuy wax ci kàddu sëriñ Jaga ak mbooleem ñi ci aju ñëpp ak ñu mbooleem ñi aju ci kër sëriñ Afia Mbacke ñëpp rek ñu leen di soññ ci bis bi ndax bis bi amuñu lul moom bis bi sunu bis la moom la ñuy màggal te ku ko màggal mat naa màggal bis la boo xam ne nag fépp fu ab taalibe nekk rawatina seex yi nga xam ne ñoo ci kër Sëriñ Afia war nañ cee taxaw jàpp ne la koy jëme kanam ñun ñoo koy jëme kanam ndax damay faral di wax ne Sëriñ Afia moom nawet la boo xam ne bu tooy bu sax jiw bu baax lu ci waaye amul rek maanaam ci saw fàggu yéen la waaye boo ko fàggoo noonu am ko ni ko waykat bi waxee rek man faata saron fi waxtil basaari fi ma tara u yaxsadu ala lahum nadama kon ñeen ñi nga xam ne dañoo bokk ci seex yi nga xam ne suñu Tuubaa dafa seexaloon suñu maam boole ñu suñu Afia bis bi nañ ci am pas-pas am ci pëstéef am ci taxawaay boo xamante ne nii kenn ku nekk dafay jàpp ne la ko war a jëmale kanam ci yow la war a tàmbalee ci yow la war a yem ndax amuñu lu moom amuñu lu suñu Afia ginnaaw amuñu lu suñu Afia nag maanaam bis bi daal ci kaddu suñu Njaga ñu ngi soññee fu ci waaye man di nekk moo xam ci réew moo xam ci bitim réew nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ndax suñu bund ci Sëriñ Tuubaa moom Sëriñ Afia la kon ñu ngi soññ bu baax a baax a baax fu ci waaye man di nekk teel a ñëw teel a ànd ci liggéey bi lépp sotti mi nga xam ne moom la yàlla jox jotaay bi ñu ñaan mu yàgg ba àgg ci lool jiite ko moom njaboot gi ci biir jiite googu nag moo tax mu wax ne lu ñëpp bokk dañ ko yaatal ñëpp xam ne seen mbirum bopp la mu wax ne mi ngi ciy woo njabootu sëñ Mbàkke Moor te mooy sëriñ Moor Anta Sali gépp bàyyiwu ci kenn ka njëkk ca njaboot ga ak ki mujj feeñ ci njaboot gi mi ngi woo njabootu maama Haram nag daanaka la sallallahu alayhi wasallam waxoon rek ne bu ñu agsee ci àddinaan nañu taxaw waaye ma Haram itam moo toll foofu ci yoon wi sëriñ Saalihu nee na mi ngi ciy woo njabootu maama Haram gépp ka ci njëkk ba ka ca mujj waaye mi ngi ciy woo itam njaboot yi àndoon ak Cheikh Afia Ahmadul Muxtaar moo xam cheikh yi la moo xam ñi mbokkal Serigne Afia Ahmadul Muxtaar la bu dee ñi mbokkal Serigne Afia Ahmadul Muxtaar mën nañu wax ne njabootuk Serigne Modou Farmata ba ci njabootu Serigne Moustapha moom Serigne Afia bàyyiwul kenn ci biir njaboot gi di leen fàttali li nga xam ne moom la ñu bokk di wax ne seen yëf la du yëfam dafa nekk fi seen kanam rek di leen saytul waaye li ñuy def lépp yéen lañ koy defal waaye mu ci woo yoonu murit yëpp itam nag bàyyiwul kenn ci yoonu murit bu dellusee nag ci biir kër Serigne Afia tàggee ju nekk am na jàppal diw ñenn nat ñi ñuy tudd ñu baal ñu yóbbaale ñi ci des ndax bu ñu tuddee Serigne Abdoul Baaxi moom Serigne Xaasim danañu tudd ci ni Serigne Xaasim toftalo ak Serigne Abdoul Akram daañu tudd
ci wàllu xilaafa gi daañu tudd sëriñ Moustapha moom sëriñ Abdul Akram, sëriñ Abdul Akram moom sëriñ Modou Farmata, sëriñ Cheikh mi ñu waroon tudd bu yàgg itam moom sëriñ Abdul Latif daañu ko tudd. waaye bu ñu ko tuddee itam daañu tudd waa kër maam Cheikh Ibrahima muy sëñ Ibra, di tudd waa kër sëriñ Abdourahman ba ci kër sëñ Moustapha. ku ñu fàtte ci tudd gi itam nga xam ne sëriñ bi moom yow la bëggoon a njëkk a tudd, fàttewul kenn ci yéen. njabootu Cheikh Afia gépp mi ngi leen di woo, mi ngi woo seex yi, mi ngi woo dëkkandoo yi, mi ngi woo bokki taalibe yëpp. waaye nee na mi ngi woo ñi nga xam ne suñu borom daf leen a joxe benn pouvoir bi nga xam ne ñoo amee joyantiku àdduna, muy autorité administrative yi, ci njiitul son excellence président Bassirou Diomaye Faye, di ca teg premier ministre am, waaye di ca teg ministre bi dëkk Njaareem te yore wàllu urbanisme ñu koy wax Balla Moussa Fafana. di ci teg itam kenn ci ay directeur am ku ñu wax Makhtar Sène te mu bokkoo ca kër suñu maam Tamsir Sène di suñu mbokk. waaye di teg ci woote bi le maire Malick Fall muy maireu Njaareem. waaye di fàttali suñu bokki bopp yi nga xam ne itam naka jekk fukki at yi ñu génn ci ginnaaw wala la ko jiitu ñu nag ñoom ñoo bokk dëkk bi, ñoo àndoon liggéey bi, muy le ministre Dame Diop mi nekkoon ministre l'emploi. waaye di ca woo itam directeur de CROUS Moustapha Guèye mi nga xam ne moom it ñoo bokk dëkk fii ci kër gu mag. waaye di ci woo itam ministre Fat Diané moom it di doomu sëriñ bi. waaye di ci woo directeur de l'emploi Pape Modou Fall. waaye di ci woo itam directeur l'énergie donte am na ci ñu wóotu muy Pape Sayer Diop. mi ngi woo itam mën nañu wax ne doomam muy ku yaru tey ku sonn ci bis bi, ndax sëriñ Abdoul Ahad mi mu doxale diggam ak moom dana ma ci wax lu bari, muy monsieur le gouverneur Ibrahima Fall. mi ngi ci woo itam mbokki boppam yi mu dëkkal ci dëkk bi te lépp di genn njaboot gi, ku mel ni Cheikh Mahamadul Fadal moom sëriñ Bassirou moom sëriñ Touba. waaye di ci woo itam bokki Daaru Salaam yi nekk ci dëkk bi, waaye di ci woo bokki Daaru Muxti yi, waaye di ci woo murit yëpp bàyyiwul kenn. waaye ni mu leen di wooyee itam ni la wooyee bokki Tijaan yi bàyyiwul kenn, muy waa kër Cerno Kanji, waaye di kër Alaaji Mbàkke Tànjang. ndax waa kër Cerno Kanji, waa kër maam Cerno Kanji ñoom ñoo wax ci seen làmmiñu bopp ne seen maam Cerno bu mosaa soxla sëriñ bi sëriñ Afia Ahmadou Muxtaar la koy booleel. fii ci moom lay jaar dem ci sëñ bi, su dëppee fi lay jaar. kon wér na ma itam Alaaji Mbàkke noonu la demoon. kon sëriñ Saliou nee na mi ngi leen di fàttali li ngeen bokk ak moom, fàttewu ci kenn. di fàttali itam suñ bokki bopp yi nga xam ne jege nañu lool, muy njabootu sëriñ Moraf Salo, waaye njabootu Mambay Sarr, waaye njabootu seen taalube bopp seen bokki bopp te sëñ As Diop mi bàyyi ko fa, muy njabootu waa kër Baye Lay Gaye. ci gàttal daal sëriñ bi wax na ne bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn. ku déggul saw tur na nga xam ne ki doon jéem a lim moo matalut, waaye sëriñ bi daal bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn, bàyyiwul ñenn. mi ngi woo ñëpp. sëñ Saliou nag mi ngi woo ñëpp ci bis bii nga xam ne mooy màggal gi ñuy defal sëñ Afia fii ci Njaareem, muy màggalu ndigal. ñii fi jaar woote lépp ci ndigalam ci la amee ak ci ay kàddoom, te itam mu ànd ko ak ñun ñëpp muy sëti sëñ Afia yi, ànd ko ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom la bokkal sëñ Mor Anta Sali, rawatina Maam Maharam Mbàkke, rawatina lislaam ji, rawatina ñi nga xam ne ñoo ne ci bopp dëkk bi muy kilifay adduna yi, ñuy administration bi, rawatina ñi bokkal dëkk bi muy gouverneur ak préfet, ñi nga xam ne ñi nga xam ne dañ daan ànd ak moom naka jekk ci bis bi, amoon ci ay taxawaay. nee na taxawaay yiñ ci amoon yëpp mi ngi leen di ñaan ñu dolli ko, waaye di leen sant it bu baax a baax ci jëf yi nga xam ne ñi ngi koy jëf te mi ngi koy gis itam te mi ngi egsi ci moom. nee na itam bis bi ngeen xam ne ñi nga xam ne ñooy jàngkati alxuraan yi muy waa Njaareem nañ ci daan taxawe nañ ci gën a góorgóorlu bu baax. daara yëpp bàyyiwut benn daara, bu ñu tuddee daara sëñ Mor Mbay Cissé tudd daara sëñ Moustapha Guèye, mel na ne tudd nañ daara yëpp. bu ko defee itam kilifa yi fi nekk ni ko sëñ Moustapha waxe nga xam ne muy kër sëñ Mut Dem ak kër sëñ Mut Lamin Jóob Dagana ak mboolem ñi nga xam ne rek ñoom la bokkal dëkk bi,
muy mbokki suñ mbokki yi nga xam ne ñoo bokk diine ji muy mbokki tijaan yi muy waa kër sëñ Kanji ak waa kër sëñ Tànjak ñoom ñëpp rek bàyyiwuñ kenn. nee na itam mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal soxna Anta Ndiaye Mbacke muy maam Anta Ndiaye Mbacke muy waa Daaru Salaam la ko dale ci sëriñ Sidi Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Ibra Ndar rawatina sëriñ Abou Mouhamad mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Modou Mamoun di koo xam ne wëlëreem la ba noppi itam di mën naa wax ne di doomam ba noppi itam am taxawaay lool nee na ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax ni ko sëñ Moussa waxee itam ci sëti sëriñ Afia yi nga xam ne am nañ ci taxawaay liggéey bi nga xam ne moom la leen daan jox liggéey boobu mi ngi koy konti kenn ku ci ne rek la nga yoroon ci bis bi kenn mi ngi ci sa loxo ba tey nee na bis bi ngeen xam ne seen bisub bopp la seen bisub maama bis la boo xam ne it bisub fajug aajo la lépp lu ci waay yéene te bëgg ko ci rek boo ko ñaanee suñu borom dana la ko defal incha allahu taala ñu ngi ñaanal sëñ Saaliwu nag mu yàgg ci suñu kanam ndax kilifa la goo xam ne gu neex a sagoo la gu neex a tiitaroo la te itam ku uufuk njabootam la ku ñuy dimbale la ku ñuy ñaanal la kon yàlla na fi yàgg loolu te wér. ma ngi nuyu ñëpp ci ñaan yàlla mel ni jàmm ban fekkee bis ba maa ngi woo nag njabootu si ñaar bi yëpp boo xam ne si ñaar fi yor na la rek wala bëgg nga si ñaar fi dara rek woo naa la ñëpp laa woo rek waaw ñëpp laa woo ñu nuyu nag bu baax te siyaare si Mouhamadou Mountakha di ko sant bu baax te di ko ñaanal ndax ay teraangaam ak rafet li mu def ci ñun lépp gis nañu ko moo tax danañ ko wax fii loolu la bëgg képp laa bëgg a wax it ndax bu ko déggee xam ne fàttewuñu ko ndax fàttewuñu saa yu nee gis ay teraangaam di sant bu baax te di ko ñaanal waaw di woo taalib bi yëpp koo xam ne ki aju na ci kër gi rek dama ne samay taalibe yëpp rek laa wax ñëpp ñëw rek ñu ñaanal si ñaafe ñaanal suñu bopp di ñaan yàlla foog koy déwén te loolu rek moo ñu koy may loolu rek ñu koy may de kon woo naa ñëpp kenn ñëw bu kenn ne aw ma lu mu yóbbuwul aw ma mooy xool la lii la nañ ñëw rek ñu ñaan ñëw di bokk si ñaan bi ñaan naa ko ñëpp bil isati amma yasifuuna wa salaaman alal mursalina wal amru lillahi rabbil alamin